asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ci turu muassasatul Wafa bi nekk Daarul Muhti te ay yëngatoom jëm ci tasaare xam-xam ak dimbale ñi nga xam ne dañoo aajowoo dimbal moo ñëw ngir leeral leen ni mu fas yéene liggéeyee ci weeru kooru ren gi. ndax ku ne xam na ne ay yëngatoom lu ci ëpp ci weeru koor gi donte waxtu yëpp mi ngi koy def mu ñëwoon nag ngir leeral leen ne kuréel gi lam nekkoon rek ca lay wéy muy tasaare xam-xam loola nag fas yéene nañ caa def doxale nañ ko daan defe muy tànn ay waxtaan yoo xam ne ci nañ ko daan doxale yu ubbiku lay doon jëm ci wàll yëpp ren nag bëgg nañ koo gën a doxale noo xam ne dañ koy séddale ci ay pàcc yu wuute yëpp yu jëm ci lépp lu jëm ci wàllu dundu nit ki rek ci wàllu googa danañ ci indi ay thèmes yu am solo yoo xam ne ñëpp danañ ko mën a jariñoo loolu nag nañ ko defe woon daaw rek muy xam nañ ne jamono ji fi mu toll bokk daje jamono ji laaju ko waaye nag teewut waxtaan yi nañ ko defe woon daaw danañ ko jote noonu ba noppi mu nekk ci ay pàcc yu wuute yoo xam ne ku ko déglu rek da nga ci gis njariñ lu bëree bëri bu soobee yàlla. waxtaan wi it ni nga xam ne noonu lañ ko daan amale ci tasaare gi mbooleem fu ko waaye daan topp moo xam mu jëm ci jumaa ji ci Daarul Muhti wala rajo yi nga xam ne moo nekk diggante Touba ak Daaru ak fépp ci Sénégal ak télévision yi site internet yi groupe WhatsApp yi yëpp rek ak chaîne YouTube yi fu mu daan jaar rek danañ ko fa jàllale fu ko waaye daan toppee rek boo ko fa toppee da nga ko fa fekk bu soobee yàlla. foofu it ñu leeral ne groupe WhatsApp yi nga xam ne kuréel gi moo ko ubbil boppam képp ku ci bëgg a bokk ñu dugal la ci groupe yi da ngay yónnee message rek ci 76 945 37 79 76 945 37 79 soo ci yónnee message rek danañ la dugal ci groupe yi waxtaan wu jàll rek ñu dugal ko ci nga mën koo jot bu soobee yàlla. leneen li nga xam ne moo tax a jóg kuréel gi muy jëm ci wàllu ndimbal yi nga xam ne naka jekk niñ ko daan defee waxtaan yi dañ ko daan booleeg di joxe ay ndogu ci jumaa ji ak di dimbale ñi nga xam ne ñoo aajowoo ndimbal ren nag ak daaw ku gis ni jamono ji bindoo da nga xam ne ndimbal faroon na waxtu wu nekk waaye jamono ji la ko nit ñi gën a yittewoo moo tax ñu bëggoon a gën a joyal liggéey bi jëmale ko ci wàllu ndimbal daaw lañ ko tàmbali woon tànnoon nañ limu borom kër yu bëree bëri warlul leen ndogu bis bu set ba déeru weeru koor gi jeex loola nag moom lañ fas yéene wéyal ren bëgg koo nag gën a yaatal ndax nekkoon na lu amu solo te it nekkoon doxalin wu yaatu woo xam ne ñu bari jariñu woon nañ ci moo tax ñu bëgg koo yaatal ba képp koo xam ne bëgg ngaa def lu baax ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na dana bëgg a def lu baax waaye nag buntu ba mu koy mën a jaar xëy na moo koy jafe buñ ko leeralee lii bu ko bëggee mu jaare ko ci kuréel gi danañ ko jàllaleel fa mu war a jaar jox ko ñu ko yittewoo loolu daal lañ fas yéene doxal ren tàmbali woon nañ ko daaw waaye ren dañ ko bëgg a yaatal ba ñëpp mën cee dugal seen loxo ndax lu am solo la. loolu nag koo ci xam ne bëgg nga cee am ay leeral ci la jëm ci ndimbal yooyu ak borom kër yooyu nga xam ne dañ leen a war a warlul ndogu nga xam ne bëgg nañ leen jël ci lim bu ëpp bañ jëloon daaw ful ko ay yoon su mënee nekk boo ko bu ku ci bëgg a am ay leeral mën ngaa woote ci numéro yi muy 77 617 07 28 77 617 07 28 wala nga woote ci 77 539 87 19 77 539 87 19
beneen numéro bu dul yii rek maanaam bokkut ci numéro yi nga xam ne moom la kuréel gi di liggéeyee loolu it mu leere noonu. ñu ngi sant mbokki taalib bi mbokki jullit ñëpp di ñaan yàlla mu jële fi xat-xati jamono ji dañ egg ci koor gi ak jàmm te yàlla may ñu kàttan bañ mën koo mottali ni ñu ko suñ borom digale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh